xam naa rek di sàkku addiyee dégloo nanu teewlu kaddu yi ndax ay kaddu dañ koy déglu waaye nekk na nga toog te may tuuti ak kaddu may na tuuti ak déglu sëñ bi daaneel kaddoom incha allah. waa kay jërëjëf jërëjëf ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Serigne Touba di nuyu ki nga xam ne mooy kilifa jataay bi di soxna Maymunatu Mbakke bintu Cheikh Abdullahi Ahad Mbakke ndax dañ koo bëgg sax yi bi mu am ñum fi bàyyi ndax xam nañ toogaay bu yàgg ak yitteel gu ko li yitteel moo tax waaye xam nañ nit am na toogaay yoo xam ne kenn mënatu ko moo tax ñi ngi nuyu ñëpp di nuyu ñi fi teew ñëpp di ci teg soxna maam say Mbakke moom Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xam ne ni ma ko waxee soxna si léegi nee naa ko moom ku yàgg ak ñun la ca njenn ju njëkk ja mën naa ko waxee noonu ba ñuy masha Allah di root ak taxaneeg ak yu baree bari lépp fa la ko fekk moo tax ñu ne ko nag kaay yow nga jël teraanga ji ñu jaarale ko sëñ Fallu mu dem sëñ Abdou Lahad bala noo wax dara soxna si addee ji ngañ jox moom loxo bi ko sunu loxo laal nii rek ñu ngi koy jéggulu ndax ñun dara du jóge ci yéen di ñëw ci ñun xalaatuñ ko mukk kon ñu ngi koy jéggu lu baax ñu ngi ñaan sëñ Seexuna nga ñëw doxalaat ñu ko jox ñu ko ndax sëñ Issa daan wax sax bu duggaa bu musaa leen di ànd ak taalibe yi dugg kër sëñ Tuubaa duñ dugg waxuma ak nag ñuy jël lu jóge ci yow nan soxna si loolu da nga koy dimbulee ah donc waaye lii moom daa laal sama loxo da nga ma koy dimbulee rek ngir sëñ Tuubaa wallaahi da nga ñu koy dimbulee waaw lii nii am lii ëpp 1 million la ñoo ko jégguloo soxna si ñun sama am danoo dimbuli sëñ Tuubaa danoo dimbuli ñun sëñ Tuubaa danoo dimbuli biir ak gubbiti ñun bëgguñu dara xamuñu dara waruñu dara sëñ Tuubaa rek sëñ bi rek sëñ Tuubaa rek ci lañ tàmbalee ci lañ yem dara yokkuwu ci parce que danoo dimbali soxna si nit ñi li ñuy seen li ne ci biir dafa gën te ñun suñ biir sëñ Tuubaa ci ne moo ñu dimbali lii lépp lu neex la waaye bu doon ak moom duñ ci man dara ndax soxna si mat na ci seede ñun soxna suñ tuddee kër gi lii soxna awaloo sëñ Mbàkke Madina andi woon ko njenne kër gi mu fa tabaxoon 2 néeg la soxna si xam na ci dara ñoo sunu waajur wu jigéen ñoo ci nekkoon kenn raxuñu sëñ Tuubaa ñu fa fekk man maa fekk génne ma kenn fekkuma fa kenn du kenn sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa la soxna si xam na ci dara mën na ko seede damay wax léeg-léeg ma ne sama buntu kër day wax dëgg yàlla mbooloo dina fa jaar di fa dugg waaye da ko naa njenne man la maam ji yaay ji bàyyi ba teel a dem aw ma ni jaay sëñ Tuubaa la du kenn fi ma jaar yëpp li ma dox lépp keneen laa war na doon parce que dund naa ci réew yoo xam ni mënoon na maa nekk leneen loo xam ne du ma dellu si ci sëriñ bi Côte d'Ivoire Cameroun Afrique du Sud Mali Éthiopie Congo Pointe Noire lënd mu naa tawte naa lu ne daj naa ko mais sëñ bee ma téye sëñ bi rek kon sama suba sama ngoon sama lépp sëñ Tuubaa la dara du ko génn dara li des moom dooma xalaatuma ko parce que ki xam démbam moo mën a wax démbam waaw réew mi nit ñi mën nañ gis bii rek mais li ma wax loolu soxna si mën na ko seede
du kenn teel a ñàkk bàyyi ci ñetti at xamoo ko te amoo nijaay ju la mën a taxaw nga yor waajur wu jigéen muy soxna Aminata Lo tamit ngi dund ñu joxoon ko sëñ Baara Jenn mu jóge fa ñu jox ko sëñ Mor Jenn bokk ci sëñ Siré Lo man du ma doon bàkku su ma neexee di bàkku kenn mësumaa dégg may bàkku du ma tudd sax ay waajur sëñ Mor Jenn du ma ko tudd fenn kenn mës ta dégg ma di ko tudd sëñ Tubaa rek lu tax nit ñi dañuy bàyyi yor naa ñoo xam ni ñoo ma mag fuuf soxna si man sama waajur ca 1800 yi la mag la koo xam ne ba ñuy liggéey jumaay Tubaa jumaay njéeréem yaa ngi taxaw ca mag ña nga bokk mag sëñ Baara Jenn ay mag lañ kon 1800 yi ci laa bokk ci jamono jii ci jataay bi néewaa na nga gis fi koo xam ni waajuram am na doom ji dund am téeméeri at ak lu tegal sëñ Mor Jenn am na doom joo xam ne mi ngi dund waxtu wi may wax ak yow am téeméeri at ak lu tegal kon man doomi mag laa dencu mag laa doomi mag laa soxna si xam na li may wax sëñ Mor Jenn doomam mi ngi dund mi ngi ci téeméeri at ak nangam kon loolu bu ma dee def yi may def dama wét ci kër wét ci néeg wét ci àll xam fi ma jaar ak li ma waroon a doon ak li ma war a nekk sëñ bi ni ma cas génne ma li ci gën a yéeme sëñ Mor Jenn moom may tudd sama màggalu Tuubaa boo ñëwee sama kër ña fa ëpp di yor ca waañ wa ku ci sa baay koo xam ne sa baay sëñ Mor a nekkoon sa sëriñu baay amul kon man sëñ bee ma dimbali fajaa laa dem am naa fa lu mu néew ñaar téeméer yoo xam ni ku ma ci woo nga wuy si ma ñii mosuñoo dooni murit ñii sëñ Mor Jenn mosul nekk seen sëriñ ñii sëriñ bee ma ber foofa wutal ma loolu loo xam ni xëccoowuma ko kenn soxlu ma yëfi kenn ku ñëw ci màggal Tuubaa gi da nga ko gis loolu sëñ Tuubaa ma ko defal man sëñ Tuubaa daf maa génne ci fépp foo xam ni war nañ faa xëccoo loolu li mu jur mooy am naa ay mag di soxna si xam na li may wax ndax nit ñi dañuy baaxoo du ma sàmba lar damay liggéeyal sëñ Tuubaa déedéet du ma sàmba lar damay liggéeyal sëñ Tuubaa te su may liggéeyal sëñ Tuubaa na mu gën a baaxe na mu gën a rafete na mu gën a kawe laa koy defee la noonu maa ngi la koy seedeel ndax lan fi ma sëñ Tuubaa dugal ndax lan fi ma sëñ Tuubaa génne tey ci sëñ Tuubaa jooju dëkk bi ñuy wax daaru jenn di daaru paam mooy dëkk bi sëñ Isaa Jenn njëkk am ci kaw suuf ginnaaw bi mu jógee ci yéen rafaate la ko sëñ Mor Jenn tëri ba fa nekk bu dul woon ak man waxuma dina fa am waaye dina yeex soxna si maa ko fa def te jaaraguma fi xanaa kon sëñ Tuubaa dimbali na ma te maa fa gën a tuuti kon duma sàmba alaat courant baa nga fa ndox maa nga fa te jaaraguma fa kon nekkuma fii rek bàyyi leen ci ginnaaw waaye dama gis loo xam ne sama xol wéet nekkoon foo xam ne mënoon na maa dugg ci lu ne ndax Côte d'Ivoire day dëkk bu doy waar ku fa dund ay at ci ñi xam ni xam nañ Côte d'Ivoire oto ba yooyu ma waxuma ko waaye Côte d'Ivoire am fa liberté mucc rek ñëw jokkaajo ya fay dal ak yooyu yëpp nga mucc ak ya fay xew sëñ Tuubaa dimbali la ba jaaroo ca loola boo ñëwee war nga koo sant soxna lii ak cant la yow nag Mbàkke li tax ñu tuddale lii mën naa ni sax toogaay bi wax naa ko nee naa fukki at mën naa am egg na ci waaye da ngay jàmbaar te man dama bëgg jàmbaar waaw man jàmbaar dama ko bëgg jàmbaar mooy koo xam ni li nga taxawal ñu liir ko fii waxuma sax la fay jariñu ci ay doomi aadama ci xam-xam waaye employé rek soxna si ñaata nit a fay liggéey ñaata nit ñooy dem ca wet ga di jaay di fa dunde kon yow wax dëgg yàlla li ñu waxoon léegi patriote yow mii la koo xam ne li nga créé ay junni ay nit ñi ña ngi fay liggéey complexe maanaam sa foofu noonu bokk na ci département bi wala ci région bii nii wala ci dëkk bi damay wax li dafa ëpp ci ay el parce que 2500 ba la 3000 fu ñuy xëy loolu du ay caaxaan Mbàkke loolu dañ laa war a wane war koo ànd ak yow ñun concurrence wuñ la dañ lay roy jéemu ñoo xam école ba la fay dox ak bii ñun dañ lay roy dañ laa bëgg moo tax ma woo sëñ Bass Gueye mi sëñ Basiiru mi ma dénk école bi mu ñëw ma ne ko soxna Maye ngi nii jël leen ko muy seen référence ngeen am ay résultats parce que résultat moo am solo tabax nañu jàmbaar lañ wut nañ ay biis ak lépp waaye lay tax nag ñu mën a góorgóorlu mooy résultat te ki am résultat mi ngi nii muy soxna May moo tax ñu indi ko seen kanam pour ngeen mën koo xool pour mu nekk seen modèle ci li ngeen di liggéey ngeen góorgóorlu bu baax a baax ndax lii macha allah bu fekkonte ne rek koom-koom lañ ci bëgg mu gaaw soxna si fii 5000 mètres carrés la liñ fa investir bi ñu koy liggéey xam nañ li mu xam nañ ni mu gaawee xam nañ am naa xarit bu ne fii ku tudd sëñ Maxtaar Mbuub macha allah day liggéey ci mbirum xaalis ak homme d'affaires la xam naa gaawoon na ma jël ko ni ko rek wutal ma ci ab terrain Nord Foire wala Mamel xam naa loolu xam naa secret yi
heure plus 9 laa koy def tëdd sama kër yàlla dogal di ko luyee muy dugg sama compte ma di ko lekk jàpp sama njàmbur waaye loolu sëriñ bi dafa maa defal lu ma jomb moo tax ma fas yéene bokk ci ñi koy liggéeyal bokk ci ñi nga xam ne ñaanam gi ma teg ci sama loxo sëñ bi la de du ñun mënuñu ci dara mooy li ma la wax koo xam ni li ma la ko waxee fa nga daan tëdd la nga daan lekk fa nga daan nekk roq sa nga nekkoon maanaam macha allah soxna si xam na li may wax xam na li may wax daam ñoo xam ne bu ñu yóbbu suñu kër ci njenne waxuma dama naan mooy kër gi gënoon a ñàkk bokk ci gàttal Mbàkke mooy kër gi gënoon a ñàkk soxna su baax daal moo fa dëkkoon ak doomam akub sëtam may jàng ji ci jumaa ji ak kër sëñ Abibu mën naa ni sax léeg-léeg dañ may tooñ ni ma xiif falaa ko tàmmi parce que men eggoon nañ ci bu ñu añee duñu reer waaye sëñ Tubaa ñëw waaw sëñ Tubaa ñëw ba koo dégg léegi bëgg naa bokk ak soxna Ami Lo doomam ji de sëñ Tubaa tax du kenn nag du kenn sëñ Tubaa la du kenn sëñ Tubaa la waaw moo tax sëñ Tubaa moomu nag ginnaaw yàlla xam nañ li nga xamee ni yàlla dogal na ci liggéeyam xam-xam da caa bokk moo tax ñu fas yéenee góorgóorlu ci jàpp ci lii ñu ngi lay seedeel ni yéene nañ 3000 mètres carrés moo des fële ñu ngi ceeg projet yoo xam ne ñaanal ñu ci Mbàkke bëgg nañ ñu ci fi jànge métier du ñu ci yem suñ daara yi nekk fii nii man damay chaque jour su ma jógee ci li fàtte naa ko fàtte naa jumaa ja fàtte naa daara ja fàtte naa lii leneen laa bëgg a song loo xam ne dañ naan du ko man dama koy man ndax sëñ Tuubaa la maa ngi xalaat sax dama naan soxna si xam nañ ko daara yi ne fi dañu am problème mu oto yi mang maanaam seen foos yi parce que dama koy jànkoteel xam naa li ci xew maa ngi ciy xalaat ñoo xam ni dinaa fas yéene ba wut ay oto yoo xam dana wàññi loolu maa ngi ciy waxtaan nag li may waxtaan nag mooy du ku koy def dëkkul Sénégal de man Sëñ Tuubaa damaa sànni Sayir sànni ma Côte d'Ivoire sànni ma ca roq ya ñu man li may def di ma ci jàppale te sama sant sax mënuñu xam nga ko kenn mënu koo yàq Côte d'Ivoire ka fa ëpp di ma jox xaalis soxna si maxtaar jén lay wax mënul jenn xamul sax fu ma dëkk Sëñ Tuubaa nu boole waaw loolu nag moo tax néexut a yàq Sénégal mën ngaa yàq waaye foofu moom néexut a yàq bala ngaa yàq ba yegg foofu ndax xamul jenn ci sax mënu ko loolu nag Mbàkke li tax ma jox damay sant nag bu nu roowul ak ndamu sant goo man damay sant dafa am ku ñox sëñ Fallu Galas Loo dama koy faral di woo su ma wooyee ma ne ko man damaa bokkul fi gaa yi ne ak fi ma ne ñii dañuy wut xaalis man dama am xaalis di sant du ba sant damay sant sëñ si la wax na ko léegi du ay at ay ndàngam nekkuma foofu man sama gis-gis weesu na foofu loolu nag waajur yii ma tuddee école bi soxna si mën naa la ci wax soxna si xam na ko ni soxna awaloo nit ku jaamu yàlla la woon lii du asaar keroog gëm sëñ Tuubaa bi sëñ Abdoulaat jógee dafa dem ca jumaa ja bokk ca sikkar ca fa la jële woon tànkam boobu ba ni mu fi génne àdduna day soox ab taalibe la woon ab murid saadix la woon tuddewuñu ko ndax day sunu maam déedéet waaye day woon jàmbaar ju ñu wuuf di def lu baax ñu di ko gis ñu xam ne ab royukaay la woon kon ñi ngi sant ñëpp di sant sëriñ daara yi di sant ñi nga xam ne jëf nañ ci liggéey bi yëpp tañ ànd ko ak ñoom jàmbaar lañ soxna si nanga ñu ñaanal ndax ànd nañoo sëriñ daara yoo xam ne équipe bu dëgër lañ boo xam ne ñu baax ndax xam nga at mu ne nga génne lu mat fukk ak ñaar ci ñu mokkal gu rafet ñuy naafi la même boo amoon moyen yi yàlla dogal man nag ba tey da xaasa jooju sëñ Tuubaa damaa defal lool dafa maa booleeg sëriñ daara yoo xam ne maa ngi ñoom benn lañ nga xam ne daanaka benn lañ am munoo xàmmee suñ complicité ndax liggéeyal sëñ Tuubaa école bi yàggagul ngeen gën a góorgóorlu yéen ba mel ni daara ja mel ni soxna may waaye ñi fi nekk dal nañ ci ñoom seenum xel bu baax loolaat boole nog soxna yu baax yoo xam ni ndax àddina dañ naan lépp bu matee rek loo wut yomb ko kon nag soxna si soxna yee toog jàmbaar lañ yi soxna Ami Mbàkke ak soxna Muslimatu Mbàkke soxna Ami mooy ndeyi daara ji du sëqat du wax liñ maanaam doomi soxna Mamati mu sëñ Fàllu la yow waajuram nga xam na ni man bu defoon dara damay toog fi wax ko waaye ci genn wet sax moo ma gën waaw ci genn wet man naa nangu moo ma gën waxuma gën ci sant yu gën ci jëf lu baax waaw ndax dama koy wax léeg-léeg ma ne ko yow maanaam bu ma naajee julli fajar seen ko ci cour bi muy julli nga xam ne ba ma ko indee sama kër ba nëga ni maanaam mën naa seede ci suñ borom ni ëpp na fukki at mais musuma gis mu faat waxtu te waxtu ba gën a jafe nag lay julli muy fajar dama naan kii boo jar na sax ba ma yéegee ci kaw laa xaw a sant waaye su ma séenee ci frontière bi léeg-léeg ma xaw a bëgg a bëggantu sama ni moom lalati na si daa dem bi moo may soññi ci mbaax ci yiw ci nangu digal mu am rakkam di soxna Muslimatu Mbàkke xam nga sëñ Tuubaa ma booleeg loolu man sëñ Tuubaa dama ko génnul lii ñu fi def ci école bi mu doog a tijji li fi indi lépp moo ko fi indi tey ji tiraanga yi ñuy jox xale yi moo ko jële di doomi soxna sëñ Lamine mu sëñ Murtada kon man génn ma sëñ Tuubaa waaw kaw soxna xanaa kon man maa war a sant sëñ Tuubaa waaw kon nag dama koy sant di ko gërëm di ko safoo di ko yëkkati di ko wane te kenn du ci man dara waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Cheikh Makhtar Diène ci kaddu yu am solo yi tabarakalla tënk na lu bare yoo xam ni
dees ko commentaire ndax ay kàddu bu leeree jërul commentaire